café Touba gi ñoo ngi ci café Touba gi ah Abdou Thiam ngoogu waaw ana Cheikh Diagne naar xaaral ñu boole ci nooy bees bi jëlal nooy bees bëgg nongo indil nooy bees boole ka café gi ana Cheikh Diagne naar xoola bëgg nongo nooy bees yi mu yor ay nooy bees Abdou Thiam ñoo ngi ci studio bi lii dara fay ko billahi xam nga ni lii nee na jox ma jël parole non nag lii rafet na nice na trop say xam rek papa seen jàll def seen ñëw ba fii studio bëgg na TV international billahi fii si télé bi nga da ngaa yàggoon a mbébét nag quoi soyez bienvenue billahi kontaan naa Abdou Thiam ngoog kontaan nañ trop billahi dañuy bégee waaw